المصطفى المختار غير ñi déglu leen ñu way yonent Yàlla Muhammad محمد آخر محمد واير محمد باتنا برم بريرور بچمرنا كسب رسول الله أزاد من ياتي كما زاد من مدى دول مكالم يا mbooloo mi déglu leen déglu leen déglu leen ba ñu bégaat ba xol yi fees ngeen xam ni ñu seddoo ko baax mooy Sayyiduna Muhammad mbooleem teraanga yi xéewal yi Sayyiduna Muhammad moo ko jagoo may maam Aadama maama buur na Yàlla mbuuru Suleymaan gaag sañ-sañ ba fat na ko jox Muhammad doomi Abdoulaye ja Yàlla taar bi ci Yuusufa neex baat gi ci Daawuda nguurug Suleymaan gën a bi yow yaa ko dénkaane moo ne yonen bu ne balaa ñëw ndey déclaré ay mbiram ndaanaani yaa leen jox lu luy daane kenn du yonent Yàlla Muhammad xasaana man yaati kama zaada man mala dol makka yaa leen way tug leen waay sama bos Cheikh Mbaye ana la Yàlla taxaw ci Yàlla fii nag dañ fi mës a def conférence yàgg na war na ma juróomi at ñi cëpp ñi ci kanam ñoo xam ne ay kii la Cheikh ñii xam naa leen bu baax jigéen ñu bëgg yonent bi la Muhammad aaxiru Muhammad waayiru Muhammad baatino borom barrière ba ca Medina ku sopp Rasulullah azada man yaati kama zada man mada ya Rasulallah mbooloo mi déglu leen déglu leen déglu leen déglu leen déglu leen ba ñu bégaat ba xol yi fees ngeen xam ne ñoo séddoo ku baax muy Sayyiduna Muhammad mboolem teraanga yi xéewal yi Sayyiduna Muhammad moo ka jagoo mooy maami Adama maamam war na Yàlla nguurug Suleymaan gaag sañ-sañ ba fab na nu ko jox Muhammad xanaa man sax dama war a way bésub tey ci kan ci Sayyiduna Rasulullah way baayu Faatu bintu Rasul jaddul Xuseyn ku tabe la te gaaw na ci naddi ay may Rasulullah ngeen ji mindeef ku lay way du moytu fen ca wax jëlu way wu rëy rëy su ne yow yaa fi gën yaa gënit ku dul yow fi xaqal xiila ay wallahi est-ce que su ne yaa tax ñu góob ci dugub ji yaa tax ñu dekk ci gerte gi am xaalis ci say bay lu waay mënoon ca Yàlla dugal ko nag Sayyiduna Muhammad du ko lam loola moo tax yaaya yoo way Sayyiduna Rasulullah inni la muftaxirun damay sa géwal bi lay way asaada man yaati
tedd bi ma xëy dal ciw taggam tey di ko way na yàlla def mu di ngërëm waay mbooloo mi xelawlu leen déglu ma kañ jirim la bàyyo la ca kañ caamaar baa ñu ji natt bi yonen ba way jëm kanam yonen gisul baayam ba tey mu ne yaayam ja yàggul lool mu way noonam ya naan leen taal bi fay ab taal du tàkk sunu kanam mu wetu wet daan ni cundum jibril la ñëw xar dana yenn raxase ko zam-zam fi ci leer kaste tabbal ca muñ tabbal ca ngëm tanka wooteel wooteel ey wooteel dox ñu gëm letar ba ñëw di alxuraan muy jiim ñu naan day jibaraan daan nar ñu bàyyi sunu cosaan di seet leneen lu duy xërëm Xadijatu ca jigéen ña sambub jigéen ñi moo ko njëkk gëm ca màkk Xadijatoo ka njëkk a gëm ca Makka ñaareel ba mooy Ababakar Siddiquna ak no ka dar ba diina xëy taalub jumam Faaruq nodduloo Bilaal escorté toj tax ba nodduloo Bilaal te mbooleem kuy rijaal ca Makka doo tooñ Omar ngir wextanam Omar moo sant baayam ngir mu tuub baay ba lànk ne mënta tuub mu rey ngir na bañ a tuub jël ak def muy wajidam nuuray ne Usmaana moo daan yaxal mboolem Quraana gaañaa ka buur ngir kañaan na yàlla seral ay yaxam Ali nabi Taalib karamallahu wajju mooy doomi bàyyi Moustapha Aliou mooy ci noonu Moustapha jëflante naag ñoom hakaza di rey ba rey këm kattanam Aliou Badara wa Aliou lama tafalta bi aynayhi wa kitaaw ma ramda Badara wa Aliou lama tafalta bi aynayhi wa kitaaw ma ramda Badara Ali nabi Taalib alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kasiran tayyiban mubarakan alburax man ca fas ya Umar man ca gaaña kero Xaybar dun xaaf la leen rende mbootal mbaar jàmbaari Medina keroog ba ñu sampee siraat gawar gaa nag gaa yi xaalis yaag jiiri cant ya kookaa di ñol makk Useynu Faatumata bintu Rasul dawul Karbala Aliyu baay ba Kuufata Jaafara daanu Marsiya bu Nabi Taalib borom lampi ngëneel yaa googu Aliyooy Badara bu bët ba jógee junne daanu bu tànk jógee sa loxo yi bu bët ba jógee junne daanu bu tànk jógee junne daanu Badara bu bët ba jógee junne daanu gis nga bu tànk jógee sa loxo bu bët ba jógee bu tànk jógee geen ba itam bu jógee kenn demul kamama Badara bu bët ba jógee te bu tànk jógee xalu bu bët ba jógee ak bu tànk jógee seen loxo yi ca kaw bët ba jógee ak bu tànk jógee gis nga bu bët ba jógee ak bu tànk jógee Badara bu bët ba jógee bu tànk jógee Badara bu bët ba jógee ak bu tànk jógee gis nga Badara bu bët ba jógee gis nga bu tànk jógee Badara bu bët ba jógee Badara bu bët ba jógee loxo yi ca kaw bu bët ba jógee bu tànk jógee Alioune waay loxo yi ماذا يقول مادحون وما عسى أن تجمع الكتاب من معنى والله
لو أن النحار مدادهم ما نجي مفتاح مفتاح عبد الفتاح المفتاح